loo xamante ni combat bi jaral na ko wallahi jaral nañu lu ko raw lenn la ñuy xaar mooy contestant jóge na Dakar wala jóge na fu mu mën a doon pour jéem a dem téye Ousmane Sonko bu ko defee yàlla dina ànd ak Ousmane Sonko boo leen ko defut yàlla dina ànd ak moom ndax combat bi kenn ku ñu ko mën a teree gañ amul ma koy xamal ne ko combat bi ñu ragal dee newuñ ci ma koy président Ousmane Sonko mooy moom wàccoon ak sénégalais yi ndax keroog bi muy def point de presse fàttali na ban at la njëkk am ak yoon problème. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp di tàmbalee rek fi Mansour daanele muy woo kilifa diine yi Mansour ma lay xamal ne kilifa diine li ñu waroon def lépp def nañ ko. fi may tàmbalee mooy damay rappeler historique lii xewut jékki-jékkul xewoon na 2021 ñu koy wax mars 2021 bi mu xewee Cheikh Mouhamadoul Mountakha maa ngi koy ñaanalaat suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér yónnee na ñaari ndaw am na ndaw lu mu yónni ci Macky Sall am ndaw lu mu yónni ci président Ousmane Sonko tey ay révélation lay joxe ndaw lu mu yónni ci Macky Sall bi mu jógee Touba di dem Dakar yoon wi président Macky Sall li mu ko ci woo mën na juróom-ñaari yoon ngir yàkkantu mu egsi ci moom kon moom booba xam na ne yoratul nguur gi bi mu eggee fekk ko pale fekk ko Mermoz kër gi mu ko fekk ba léegi nii kenn xamul gan kër la te ndaw li ñu ngi ko jëlee ci buntu Dakar motaar yi dar ko ba biir kër président Macky Sall bi mu egsee avant muy wax Marème Faye Sall ci jëm boppam ak ñàkk wor maam fekk na ñetti kilifa yi toog mu ne leen nguur gi yàlla moo ñu ko joxaloon bi mu ko jeexalee jeex na kon kooku boobu xamoon na ne téyeetul nguur gi bi yàlla dogalee ndaw li génn rendre compte Sëñ Mountakha ne ko dégg naa la yebalaat beneen ndaw yooyu dem ci président Ousmane Sonko ndax boobu li may waxaat nii boobu fekk na ñu bàyyi président Ousmane Sonko biñ koy bàyyi état bi yëpp li ñu tiitoon mooy président Ousmane Sonko dem ci marche M2D ba ndax boobu M2D woote nañ grand rassemblement boobu ñëpp xam nañ ne bu amoon bisub keroog militaire yi dinañ jël nguur gi ndax boobu Macky Sall avion préparé woon na pour dem Côte d'Ivoire Sénégal yëpp xam nañ ko lii day baax ñu di ko fàttali bi ndaw li toogee muy sëñ Bass Porokhane kooku dinaa joxe turam muy sëñ Bass Porokhane bi sëñ Bass Porokhane waxee pare wax li mu bëgg leader yi M2D yi 90% yëpp dañoo bañ ne xalifa général des mourides li mu ñaan dañ ko ko may ndax bi événement yi di tàkk mi ngi foon te waxul dara lii ma la wax ay fee la kenn mënu koo dindi président Ousmane Sonko moom si yar ga ak taalibe ga moo leen dama leen di ñaan sëñ Mountakha ñu muy ñaan ñëw fi ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk moom président Ousmane Sonko moo wax loolu ci kanamu sëñ Fallou Mbacké président conseil départemental ndax boobu fekk na mu jóge Touba dem visite ji président Ousmane Sonko pour wan ko soutien ak solidarité am sëñ Ousmane Sonko ne ko ginnaaw sëñ Mountakha dafa yónni ndaw te yaa ngi fi nañ àndaale nga fekk fa visite bi lii ma wax ay révélation la kenn mënu koo dindi lii dafa baax murid yi xam ko xam Ousmane Sonko fi mu teg sëñ Mountakha président Ousmane Sonko daan ne sëñ Mountakha ñu muy ñaan ñëw fi ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk waaye yow sëñ Bass Porokhane ginnaaw bi ñu sëñ Mountakha ñaanee li mu ñaan lépp dañ ko may waaye dañ lay jox benn mémorandum nga jox ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mémorandum yi bokkoon na ci ñi faatu ci événement mars yi muy 14 personnes yi dinañ ubbi enquête xam leen rey mémorandum yi bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo faatu ci événement mars yi dinañ dédommage seenu njaboot mémorandum yi bokkoon na ci Khalifa Sall ak Karim Wade mooy débat actualité bii président Ousmane Sonko musta bëgg ñu tëye benn candidature mémorandum bokkoon na ci muy Khalifa Sall muy Karim Wade ñëpp nañ bokk ci élection yi lii dafa baax di fàttali sénégalais yi ndax naafeq gi dafa bëri trop te ñun dañoo nekkoon au cœur du système xam li xewoon lépp président Ousmane Sonko bi mu bindee mémorandum point yi moom a ci ñor sëñ Bass Porokhane daal di sant ci kanamu njaboot nga fa teewoon yëpp comme neex nga interroger Google wa ila YouTube gis la sëñ Bass Porokhane wax sëñ Bass Porokhane daan ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na ndaw yéen ñaar ñëpp yónnee na ci yéen ku ko ci may dina la sant gërëm la ku ko ci may dina maanu ci yow lii sëñ Bass Porokhane moo ko wax biñu ci tegaatee at muy màggal 2022 président Ousmane Sonko ak waa conférence leader yi ñëw siyaara ci sëñ Mountakha fii ci Daaru Minam sëñ Mountakha la ma leen wax yéen ñëpp dégg ngeen ko dama leen amee bor boo xamante naa leen ko fay kon sëñ Mountakha wàccoo naa ñun kon sëñ Mountakha wàccoo naa ñun kon sëñ Mountakha wàccoo naa ak ñun kon sëñ Mountakha wàccoo naa ak ñun kon nañ ko génn ci lii fi des nag ñun ñëpp ñoo ko jàngatandoo suñu bopp kon ku ci nekk yow
mbir mi fam la toll yow yaay jël sa responsabilité bu toll noonu message bi may lancé président Ousmane Sonko mooy moom wàccoon ak sénégalais yi ndax keroog bi muy def point de presse fàttali na ban at la njëkk am ak yoon problème dane dund naa ba 2016 musuma am ak yoon problème bi ma commencé am ak yoon problème mooy bi ma duggee ci politique lii Ousmane Sonko moo ko wax li ma xam mooy liggéey toog sama kër kon li tax muy am ak yoon problème war nañu intéressé loolu lan la mooy ki ñuy wooyee soxna Batoor nga xam ne bëggul wujju te réussiroon na ko avant Ousmane Sonko di ñëw président Macky Sall mooy ki nga xamante ni ku seetaan discours 2019 bi 31 décembre di nga yëg ne ku arrogant mooy wax ndax dem na ba ne yoon maa ko teg sama tànk ku ma neex dossier bu ma neex laa yóbbu justice dossier bu ma neexul du ma ko yóbbu justice kon bu sensé discours dafa am opposant boo xam ne du négocier ak moom dafa am opposant boo xam ne du wax ci kaw du wax ci suuf dafa opposant boo xam ne dafa gëm ne peuple Sénégal ñoo koy défendre moo tax mu delloo gannaaw peuple Sénégal boobu ma koy wax ne Ousmane Sonko ba léegi ñoo ne ci gannaawam ñun waa département Mbacké de duñ ko mas a lese am na benn mandat bu ne ci moom nag lim ñu wax dégg nañ ko ndax nee na bu ñu waree jëli Ousmane Sonko ñi war a rey dañ leen rey bu ñu waree jëli Ousmane Sonko ñi ñu war a delloo seen kër nee na it bu ñu waree jëli Ousmane Sonko ñi ñu war a delloo seen kër dañ leen delloo seen kër ñi ñu war a jàpp dañ leen jàpp ma koy xamal ne ko combat bii ñu ragal dee newuñ ci ma koy xamal ne ko combat bii ñu ragal dee néew ci ma koy xamal ne combat bii ñu ragal ñu delloo leen seen kër néew ci ma koy xamal ne combat bii ñu ragal ñu jàpp leen néewuñ ci ndax fii may wax ak yow nii 362 personnes di ay gor di ay julit ñu ngi ci biir kaso yi lan moo leen fa yóbbu sàcc ñu alali jàmbur ndax ñu sàcc ñu ngi ci biti tëddewuñ xaleb jàmbur ndax ñi tëdd ñu ngi ci plateau télé yi di wax kon leen fa yóbbu mooy bañ ku leen not te Sénégal ko xam réew mi taarixam doo fi jéem a not kenn ndax duñ ko nangu ndax not am askan tax na askan ñàkk seen bakkan ku ci nekk na fàttaliku tala day ndeer ku ci nekk na fàttaliku lan jor lan moo tax mu tëdd deqale kon ñun ñi ku ñuy not newuñ fi léegi nag ñaari choix moo am mooy ku ci nekk mbir yi lam la jaral ndax Ousmane Sonko moom du koy waxat ak Sénégalais yi te lii mu jël comme décision ñun ñëpp xam nañ ko si kon Macky Sall mooy choisir ndax dafa bëgg a noote ab peuple am pour nekk fi ba faw wala ndax peuple am dañuy résister wu loolu nag ku ci nekk yaa xam na nga jël say responsabilité waaye daal président Ousmane Sonko wàccoo na ak ñun wàccoo na ak sénégalais yëpp suñu borom nag mooy def lu ko soob waaye gëm naa ne Ousmane Sonko moom yàlla du ko toroxal ci réew mi loolu moom sama gëm-gëm la li ngeen war a def boo leen ko defee yàlla dina ànd ak Ousmane Sonko boo leen ko defut yàlla dina ànd ak moom ndax combat bi kenn ku ñu ko mën a teree gañ amul combat bi kenn ku ñu ko mën a teree gañ amul Macky Sall na delloo si xelam xam ne réew mi doon niwu ko ci ndayam doon niwu ko ci baayam li may faral di wax dinaa ko waxaat réewam bu doon réewum royaume la du fi mas a nekk buur ndax waajuram bu mas a nekk buur amul ci réew mi maam ju mas a nekk buur amul ci réew mi kon démocratie moo tax mu jox ko réew mi démocratie boobu na ko respecté ku ko war a wuut di nga ko wuutu ñun waa Mbacké daal pare nañ pour tout ñun waa Touba pare nañ pour tout lépp loo xamante ni combat bi jaral na ko wallahi jaral nañu lu ko raw lenn la ñuy xaar mooy contestant jóge na Dakar wala jóge na fu mu mën a doon pour jéem a dem téye Ousmane Sonko bu boobaa lenn la ñuy xaar askano waxuma ak waa Mbacké waxuma ak waa Diourbel waxuma ak waa Mbacké waxuma ak waa Diourbel waxuma ak waa Dakar askanu Sénégal yëpp laay waxal ndax président Ousmane Sonko nee na askanu Sénégal la dénk boppam dénkul boppam benn sëriñ maa ko waxaat dénkul boppam benn nit dénkul boppam benn homme d'affaires dénkul boppam benn étranger askanu Sénégal wi ko aar événement mars 2021 askanu Sénégal boobu ñoo fi nekk ba léegi nii te askanu Sénégal tey ji lañ gën a déterminé wu tey ji lañ gën a engagé wu tey ji lañ gën a jox suñu bopp même bu dul woon Ousmane Sonko ñun war nañoo xalaat 14 personnes yi faat événement mars même bu dul woon Ousmane Sonko war nañoo xalaat gor yi ne ci kaso bi tey jii nga xam tey jii bu ñu laa def point de vue ñun ñooy toog fii ñoo ñoom kon tey jii ñun ñi ku fi taxaw di ragal kaso wala ngay bàyyi xel Macky Sall yow doo julit doo gor lii man maa ko waxaat tey jii képp ku fi taxaw ci ñun ñi di bàyyi xel dañ laa war a jàpp di bàyyi xel dañ laa war a rey doo gor doo julit ndax lii ñu muy jàpp am na ay gor yoo xam ne tey jii ñu ngi ci kaso bi muy rey am na gor yoo xam ne rey nañ leen te ñaari yooyu dong la man ci ñun kon nañ xam ne combat bi
kon nañ xam ne combat bi yàlla dogal na gagné nañ ko ba pare la jël si mooy dëgërlu ñooñu gën a tiit fop fii may waxee ñoom ñëpp jël nañ seen i car jël seen bis jël seen i tata pour génn réew mi fii may waxee nii kon ñoom xam nañ ne réew mi minorité lañ fi te askan kenn mënut a jàmmaarloo ak moom benn aali moo ko ëppoon doole fop ab marchand ambulant la daan nguuram daanu yaay jàmm moo ko ëppoon doole fop dem na taxi boo fi duggee boo tudd yaay jàmm borom taxi bi na la wàccal tey ji Adama Barrow ma ko gagné Adama Barrow nekkutoon candidat sax kon tey ji ñun askanu Sénégal bu ñu nee ba am lu ñuy tiit ci Macky Sall war nañoo xoolaat suñu bopp ñun waa Touba daal lii ñu bëgg a teg Ousmane Sonko duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te ko lii nag bu ma ko waxee ñoom war nañoo gëm ne ñun duñ ko nangu te ku ci nekk nag lam la jaral du ma la ko wax du Ousmane Sonko moo la ko wax yow yaa koy defal sa bopp asalaamaaleykum waaw